salaamaaleykum Mbacke Yaram ñu ngi lay siyaar di la ñaanal bu baax a baax borom bi subhaanahu wa taala gën laa taxaw di laaj benn laaj bu gàtt boo xam ne chaque jour day nekk suñ bopp dañoo gis ne jamono ji moom wér yombut koo gis daanaka mi ngi doxaaleeg jenn jàngoro te ñu dégg njariñ yi nga xam ne salaatu ala nabi am na ko kon ñuy laaj ba xam ndax am na benn salaatu boo xam ne ku koy faral di def wala lim boo xam ne danga ko ci def suñ borom dana tax mu dànk feebar yooyu wala mu faj ko loolu la ñuy laaj. waaw jërëjëf sëñ Ablaye laaj bi am na solo waaye dama jàpp ne waxtaane woon nañ ko ci yenn ci vidéo yi nga xam ne moo nekk ci xidmatu rasul chaîne boobu waxoon nañ ci ni ñuy saafara tawat yi ba joxe woon ci ay dog yu bari ni ñu koy defee ci tasrifaat yu bari ay doxalin yu bari ci salaatu googu yi ñuy wax salaatu tibbiya muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdan wa shifaiha wa nur absar wa diaiha wa qutul arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam boobu boo duggaatee ci xidmatu rasul da nga ko ca fekk waaye même bu dul loolu googu moom xëy na dañ koo jagleel loolu rek waaye salaatu goo mën a jël di ko doxal te fas yéene ci yéene ca loolee suñ borom subhanahu wa taala mën na ko saafara ndax salaatu ala nabi rek lañ wax moom mën na lu ne ndax dañuy wax ne que segam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne boo jullee ci man benn yoon suñ borom julli ci yow fukki yoon te dañuy wax ne julli gi yàlla ci yow mooy mu xëpp la yërmandeem te ku yàlla xëpp yërmandeem ku yàlla yërëm dana la fegal njàqare dana la fegal tiis dana la fegal lépp loo ragal te tawat yooyu bokk na ci say njàqare bokk na ci li nga ragal kon julli goo mën a julli rek muy salaatu ala nabi rek boo ko saxoo te yéene ca loola suñ borom mën naa saafara bépp jafe-jafe boobu